cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. jërëjëf mbokk yi ànd ñun ci Xelcom xéewal TV ñu ngi leen di ziarat baax ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne ñu ngi wéyal suñuy jàngat yi nga xam ne dañ koy amal ànd ak lenn ci mbokk yi ci téléphone bi muy gis-gis boo xam ne nii dañ koy am entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci dàq bi nga xam dàq na ko mu mel ne mbokk si liñ mbokk asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ku baax ki ñoo lay ziare. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. alhamdulilah mbaa yaa ngi am jàmm ak tawfeex baax. maa ngi am jàmm ak tawfeex bu baax. yaa ngi ànd ñun entretien ci Xelcom xéewal ñuy waxtaanee tolluwaayu réew mi rawat na entre Ousmane Sonko ak Diomaye. waaw lu ci tolluwaayu réew mi de. man ni ma ko gisee nii. réew mi su metti woon fukk. dana metti yeneen fukk wala yeneen ñaar fukk. déet waa ji. waaw ndax lii waral loolu. defante day daal di ñëw taxaw. waaw te defante moom bu xasee ba am. liggéey ba dootul bari solo. te fii may wax ak yow nii. ki nga xam ne moo fi nekkal réew mi muy Bassirou Diomaye Faye. lépp lu mu defati suba ba ngoon dana njëkk a suuf. déet waa ji. waaw. ndax lan. li waral loolu. Sonko bu xam comme dàq na ko day génn opposé wu. waaw te boo xasee bay opposé moom. lu xool lu arrangé Bassirou Diomaye Faye. dëgg la. waaw su boobaa moom li ko arrangé rek lay xool te li ko arrangé mooy. mu def naka su dul noonu wala mu def loo xam ne doonte aw na yoon it. mu génne saboté ba nit ñëpp. découragé wu. waaw looloo tax nag mën na fi mu nekk nii liggéey moom. jàppatuma ne dana jaarati yoon. déedéet jàppatuma loolu. est-ce que jàpp nga ne Ousmane Sonko day wéy di dem assemblée wala day toog moom. Sonko. dana wéy di def assemblée parce que loolu la xam. waaw loolu la xam te loolu la ko nit ñi tabbee noonu la ko nit ñi bëggee toppee ko mën ñàkk def. bu doon jëmmi boppam ci kese de moom. su boobaa mën naa bàyyi. waaye comme ni ko nit ñi toppee nii. ak ni ñu ko bëggee nii. mënul bàyyi. waaw. lan nga jàpp ne moo tax ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye rajo ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci poste bi mu ko joxoon te ay jamono mu taxaw wax ne ku mel ne Ousmane Sonko ku ko bëggoon def président te yàlla dogal nga am ko sa pegg mu nekk premier ministre looy waxate. loolu mu def moom li ma jàpp mooy. damaa jàpp ne war am na ci rek. jàpp naa ne daal ay war am na ci waaw. parce que xam ne ba nga avant ngay toog da ngaa waxoon ne moom nga bëggoon mu nekk sa président. par yàlla dogal yow nga doon président. te ginnaaw yàlla moom mooy dogal waaye nag ci loxol Ousmane Sonko la ko jaarale. bu demee ba yàlla dogal Ousmane Sonko nañ ko wotel moom mi ñun ñëpp ñu ànd a wotel ko. ba mu daal di toog. ba mu toog def ko premier ministre dem ba mu yàgg mu teggi ko loolu loo ko mën a jàppee. loolu kay war na ko mën a jàppee. ak lu métti. mënoon na ko bàyyi rek ba premier mandat am jeex. buñ defee élection bu ay la yéen bu fekkee daa gagné baax na bëgg a ñëwaat ku mën a gagné toog nga xam ne ay war am ko. waaw waaye comme nii mu demee nii moom. wax dëgg yàlla rafetlu ma ko dara. ndax itam jàppoon ni li gars yi di wax naan benn pression dafa jógee ci kaw ba tax mu rajo ko. ci affaire mbiri góor jigéen yi nga xam ne ñu ngi koy tudd yaakaaru itam lu ni mel am na wala jàpp nga ne moom dafa dem ba li mu wax ne su demee ba Ousmane Sonko duyutu ko da koy wàcce loolu tax mu wàcce ko wala dafa am leneen lu tax. waaw bu dee wàllu woowu moom. côté boobu moom kenn du ci layal kenn du ci mimal kenn. waaye man sama njëriñ boobu bu fekkoon ne man ne li may def mooy. damay bàyyi yoon doxal liggéeyam. waaye du ma doxalal sama bopp dara. ndax waroon na sóoraale ne lépp lu mu def ci Sonko lu mu néew lu mu tuuti rek. doomu aadama yi dañ koy jàppee ne wor la. waaw lu mën di doon rek doomu aadama yi dañ koy jàppee wor. waaw mën naa bañ a nekk wor waaye nit ñi. parce que koo xam ne yéen ñaar yéen a daan ànd guddi ak bëccëg. bu demee ba lu mel nii am. ñëpp ne Sonko Ousmane Sonko kii dàq na ko Bassirou Diomaye Faye dàq na ko. waaw loolu su boobaa da nga naan wor la. dëgg la. waaw waaye bu dee wàllum mbirim ñaari tur yi ñuy wax moom. man su doon mën a damay bàyyi rek yoon def liggéeyam. jamono ji bu fekkoon yaa ngi conseillé ki nga xam ne mooy président de la république lan nga koy wax. xanaa mu tax gumba tax lu bañ a déglu kenn. waaye feeg mu ngi tontu kàddu yu ñaaw yi ci ginnaaw. du doxal dara. gëm ba tax lu.
xam nga Macky Sall waaw dafa am loo xam ne yàlla dafa koo mayoon muy caractère bu mat sëkk boo xam ne lu ko waay mën a wax mën na laa dégg mel ni ku ko déggut ba wax jooju day daal di mujj sedd kooku noonu la daan def te boo xoolee kilifa yu baax yëpp nag dañuy jëllale tey jéggale tey muñ waaye bépp président boo xam ne da nga naan damay toog luñ wax ma taxaw tontu da nga tontu ba sax nguur jeex doo fi liggéey dara waaw ndax bu nii léegi wax dañoo jàng wax ba man ko te la ñuy wax xool na rafet na xool na ñaaw na kay ku mën a toog na doxal li mu war a doxal rek te bañ a dëggal waaw waaw baax na jërëjëf ñoo ngi rafetlu sa xalaat bu baax a baax jërëjëf fan ngay woote nga fàttali fay wootee Touba Dakar nag laay wootee su nekk nii yaay woote Dakar waaw baax na jërëjëf waaw ok merci jërëjëf jaajëfal bu baax a baax mbokk moom la woote Dakar du joxe ko cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey